Barthélémy Diaz. Moi avant les élections j'avais fait une émission ba ñu defee Barth mu nekk tête de liste. ba conseil constitutionnel validé candidature am et tout. Moi j'avais dit que Barth n'avait pas pour ambition, je le savais, Barth n'avait pas pour ambition de passer à l'Assemblée nationale. Barth avait pour ambition de se victimiser. Barth mu ngi doon xaar sérieusement Barth mu ngi doon xaar conseil constitutionnel invalidé candidature am ba mu ruer dans les brancards toog di wax waaw tere nañ moom bokk ainsi de suite loolu la Barth bëggoon parce que Barth fee yi nu mu demee Barth dem na assemblée nationale tribune assemblée nationale wax carrément que lui il ne peut plus être candidat il n'est plus éligible donc quelque temps après Barth def boppam tête de liste forcément on sait que y a une tactique sournoise boo xamante ne dafa am et puis c'est ça que Barthélémy a essayé exactement c'est ça que Barthélémy a essayé de faire croire aux Sénégalais c'est-à-dire Barthélémy dafa bëggoon victimiser wu heureusement pour nous wala malheureusement pour lui ñu bàyyi ko mu jàll dem ndulli ko ba mu nooy nag ñëw nag derrière xam ni carrément la loi dit que effectivement Barth ne peut pas siéger à l'Assemblée nationale qu'il le veuille ou pas c'est-à-dire s'il ne l'a pas voulu il n'a pas démissionné Barth n'a pas démissionné de son poste précédent de l'Assemblée nationale il était député ba keroog ñuy dissoudre Assemblée nationale tey mu ñëwaat postuler waat et il nous fait croire que bëgguma woon siéger loolu da koy wax ñi nga xamante ni voilà ñoo xamante ni comprendre nañu lu xew mais il le savait déjà loolu benn la mais il a fait exprès d'être sur les listes léegi nag la loi c'est la loi dure qu'elle soit c'est la loi on a appliqué la loi et puis on passe à autre chose bu ñu ko jël paterniser à Pastef li nga xamante ne mooy radiation Barthélémy Diaz Pastef radiewul Barthélémy Diaz Assemblée nationale radiewul Barthélémy Diaz suñu yoonu réew moo radié Barthélémy Diaz. Selon l'article 277 à tout moment mun na perte li nga xamante ne moom kese ko dese. mu di fauteuil boobee nga xamante ne fa la toog. Effectivement yaa ngi wax selon l'article 277. kon xam nga ni du Pastef parce que loi yooyu Pastef gis nga ni ba ñu ñëwee ba tey tëgguñu benn loi. xam nga ni du président Ousmane Sonko du premier ministre Ousmane Sonko du président Bassirou Diomaye Faye donc yaa ngi wax article 277. Voilà donc encore une fois si Barth il doit perdre la mairie parce que le président Bassirou Diomaye Faye da ko wax bu muy def discours déjà ñun mënuñu ñëw ñu ne dañuy jubal jubbanti avant ñuy def dara dañuy redresser maa ngi koy wax sànq le fondement de nos 4 axes racines yi guy gi mooy comment dirais-je la bonne gouvernance loolu la ñuy wax la bonne gouvernance et l'engagement africain bonne gouvernance ba pare le président Bassirou Diomaye Faye ñëwaat ne dans un de ses discours mu ne sous ma magistère l'ordre politique ne supplantera jamais l'ordre légal donc politique du nekk mukk ci kaw yoon léegi nag instant bii nii Barth day politique te Barth yoon moo ko teggi ñun lu muy def su ma nee Barth day politique ñun on est toujours dans la politique ça c'est sûr en tant que parti politique mais les lois du politique loi yi nga xamante ne dañ ko tëgg mettre ko en vigueur loi yooyu noonu selon l'article 277 bi nga wax Barth daa war a perdre mairie et d'autant plus ma si féliciter sax sama copain Bayna bi nga xamante ni bind na lettre au préfet pour demander la révocation de Barth c'est tout à fait logique et c'est tout à fait normal voilà non mais bon il est citoyen non mais il est citoyen comme tous les autres citoyens gis na ni loi bi dañ ko war a appliquer mu dem demander à ce qu'on applique la loi nu mu ko defee keneen ak keneen mënoon na ko defee noonu. da ngeen di caaxaan parce que moom bougéwul. waaw mais pourquoi yéen waa Pastef leen ngeen mën sëgëm bàcc ngeen ko dóor yu metti sàmm sa kàddu am na 3 députés du ngeen ko bàyyi mu àggali mi mandat wa. c'est que du ñun encore une fois c'est pas Pastef. mais dafa mel da ngeen ci sawar de. non c'est pas Pastef. parce que yéen ut ngeen kuy borom Dakar. waaw xam nga lu tax ñu sawar si. ñun dañoo bëgg jubal jubbanti loolu moo tax dañuy sawar bu yoon waree def liggéeyam ñu taxaw pour yoon def liggéeyam yow gis nga je prends l'exemple de Thierno Ali Sy par exemple. qui a démissionné aujourd'hui. bañ ko yëgee ba gars yi yëgee ne ko Thierno Ali Sy que je salue de passage mooy coordonnateur Mermoz Sacré-Cœur Pastef Mermoz Sacré-Cœur ñu koy masawu bu baax a baax loolu noonu ko dal certainement liggéey bu muy liggéey c'est tout à fait normal et les faits datent de 2010 condamnation définitive bi 2022 la kii et boo gisee li Cour suprême wax di nga gis ni carrément voilà xaw na ko sax innocenté daanaka quoi donc il faut comprendre que ndogal la rek bu dal ci kawam et ça n'enlève en rien son patriotisme et ça n'enlève en rien bëgg bi nga xamante ni bëgg na ko vraiment réew mi jëm kanam moo tax en toute responsabilité il a démissionné de son poste pour bañ cool yi yegg fenn fi mais pour vous dire que
les militants de Pastef ñoo njëkk ju kaas loolu ne Barth révoqué nañ ko forcément Thierno Aliou Sy aussi dañ ko war a révoquer. C'est tout à fait normal donc ni ñu amee. mais des na beneen sax. waaw parce que Barth nee na sëgam moom dañ ko raje am na koo xamante ne nee na le premier ministre aussi tamit nee na ku war a fay moom 25 millions la war a jox famille Ndiaga Diouf moom premier ministre war na joxe 200 moom déjà Barth li ma lay wax waxu politique lay wax déjà premier ministre ba muy voté présidentiel te boobu Bassirou Diomaye jëlagul sax réew mi. donc sous le magistère de Macky Sall le premier ministre dem voté yi mu leer na ni donc inscrire nañ ko sur les listes électorales parce que moo tax ma ne Barth soit voilà xamul lu muy wax wala dafay politique donc beneen bi mooy je continue sur ma lancée mooy. Pastef ñun taxawaay bi ñu taxawee mooy yoon dox ci dëkk bi. encore une fois yoon dox ci dëkk bi que mu nekk de Pastef que mu nekk ku nekkul Pastef li ñu bëgg mooy à chaque fois que yoon di def liggéeyam yoon moo def liggéeyam ñu rajo Barthélémy Diaz. yoon moo naroon def liggéeyam ñu war a rajo Thierno Aliou Sy avant muy démissionner yoon mooy def liggéeyam ñu rajowaat Barthélémy Diaz au niveau de la mairie de Dakar yoonu Pastef nekku ci. même si la population le demande parce que quoi qu'on puisse dire Barthélémy Diaz n'a plus de légitimité. il faut le dire amul légitimité xam nga la moo tax Barthélémy Diaz amul. non mais c'est la vérité Barthélémy Diaz amatul légitimité Barthélémy Diaz il ne peut même pas. non xale dëgg la xale la. mais ngañ laa di Barthélémy Diaz xale la ci âge. mais màgget la ci politique c'est-à-dire mag la c'est-à-dire c'est l'ancienne époque. politique boobu noonu. xewi na. parce que politique ay cycle la il faut accepter gis nga ñidd bool moo gën a bon gis nga politicien bu jug ñidd bool bi et c'est dommage gis nga ñi créé partem bu mu jugee muy parti socialiste ñi ko créé bu ñu gisoon ni seen ndono malheureusement ay Barthélémy Diaz lay nekk vraiment dinañ rus parce que Barthélémy Diaz amul niveau encore une fois non mën na bañ a dem retraite du Barth moo koy nangu politique du yow yaay bëgg a dem retraite de non c'est pas comme j'arrive la politique c'est pas que yow yaay bëgg ne damay dem retraite non la politique on t'oblige à aller à la retraite dans la politique pourquoi Idrissa Seck anamu tey il est à la retraite keneen ak keneen nga gis fi ñu bëri ñoo xamante ni déggatoo leen fenn lu tax c'est pas parce qu'il voulait aller à la retraite non c'est parce que les Sénégalais les ont obligés à aller à la retraite léegi nag Barthélémy Diaz noonu la ko Sénégalais yi obligé mu dem retraite parce que def na Sénégalais yi wan ni ko carrément bëgguñu la mënoo tu n'as aucune légitimité. réalisation yi mu fi def ci mandat yan réalisation la Barthélémy Diaz xam nga mu ngi non déglul ma expliquer déglul ma wax la déjà loolu c'est très simple nga am budget wu plus de 50 milliards nga ñëw ne def nga kii centre hémodialyse ainsi de suite dëgg la c'est pas des actes à négliger quoi mais je prends l'exemple Barth bërki démb on a fait benn set setal journée de set setal au CM Mansour Sy Malick bi nga xamante ni CM yi on le sait collège yi secondaire yi mairie de Dakar mooy kii mais li ñu fa génnee ci mbalit ak li ñu fa xool ci yàqu-yàqu gis ko mairie bi waroon jël responsabilité am def ko mairie de Dakar waroon jël responsabilité am def ko Barthélémy Diaz def ko Barthélémy Diaz wax la gën a mëne il faut le dire damaa def bilan mi-parcours damaa def dem jënd ñetti Jakarta ñëw taxaw ne def naa bilan mi-parcours c'est 54 milliards il faut être sérieux te les Dakarois wan nañ ni ko malgré son bilan parce qu'il l'a fait exprès il a sorti jël loué panneau publicitaire yëpp n'est-ce pas wane ñaari photo ñetti Jakarta taxaw ne j'ai un bilan et est-ce que Dakarois yi voté nañ ko aux élections il était tête de liste nationale. Est-ce que trahir ko non y a pas de trahison en politique la population a toujours raison en politique parce que dañoo xam Sénégalais yi dañoo toll foo xamante ni Aïssata dañoo comprendre maîtriser ñoo gën a ñor fuuf les politiciens yi nga xamante ni ñoo fi nekk sama genre gi nii Sénégalais yi ñu gën a ñor fuuf mën nañu wax lu leen neex mën nañu wax seetaan ñuy wax non pour dire la vérité les Sénégalais sont très informés le Sénégalais de 2024 n'est pas le Sénégalais des années 80 années 60 c'est pas la même chose parce que léegi dafa am technologie de l'information et de la communication ñëpp di am information boo déggee mairie sax man sama yaay moo may